di korek sam wah mene ko ngi ubi beute de xana lumière bi la wah bismillahirrahmanirrahim alif lam ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا وإذا خلوا إلى شيء قالوا إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا
Sant Yalla bu baax ndax dajé yermane la dajé Sant Yalla la surtout so xamé ni so setlo tam li nga xamné jamm ci sama yeb activité xamné Sant Yalla bu baax baax war na wala bari ñi bëgg dug ci lool gëreem ñepp rek néna ci lamiñam ci fekke bi ñu fekke ci tay xana ñi aada wo rek lo xamni sunna la joge ci yantabi sallallahu alayhi wa sallam mo li dajje ci lo xamni mom moko diglé
ñu sanante ay cadeau rek yu gatt sogu de ku ne xamna situation ni mu demé fi nek ci dekk bi ku ne xamna ñu jot amul yoy yeb donc def ci jouer mais gëna sunna la ñu matal sunna bi rek li ci ëppon solo def nañ ko ci bis bi moore xalé bi yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mu judd neena ñu ay mbokam téru ka ay mu téru ka téru l'islam moo di seigne martar ci doon def legi xamni teranga la rek nak by the way ku ne meun nak sa bop wa dañu aade wo ñu ci aade suñu dañuy lendeumal yépp nga xamni kenn dootul xam dara way wax dig yalla noddi ci benn nopp di xal ci benen nopp ñaanal lir gannaaw bu amé ñetti fan ku ne meun nak sa bop way teranga la rek bo xamni dudd yi ñoko defalante seen biir ci melni amé ñu dajalo ñaanal xalé bi benen sunna bi tam mo dem ñu won ñu wat ka jere ngeen jëf ñu sant ci bax ci lool dañ ci ñu jotta ba tay ñu xalé bu kenn laal karaw dañuy bañ mu ñaaw da xamu ñi karaw bi benn sobe la ñaar ñu dindi ko mo arranger xalé bu ci bëggu ñettal bi tam moy tabarakallah ñu jox ko tour julit ñentel bi ci fekke amnañu fekke mën nañ ka réel gatt ñoray ko mais amnañu yaakaar né alhamdullilah rabbil alamin lool yépp dañu na fi tay mat na fi bo ñu sant yalla bu baax ci li nga xamni moy déplacer ñun ñëpp moy tax ñun ñëpp ñu jog di dem parce que su fekke mbokk rek la mbokk l'islam la motax ñuy wax yi mbokk yi adina amu fi wala bok su fi amé ñu am sant ñi amu solo mbokk l'islam nak moy ko xamni ben xam nga la mo la fi indi deux moy xam nga la moy contrat bi deux xam nga lan moy terme contrat bi trois nangou nga xam contrat bi moy nga nangou ni liñ fi indi yépp ci kaw suuf nga xalaat ci jinn wala ci dal ya bu ñu jamu yalla rek ñu fi indi lenen amul lenen ñu ci boole rek ñoko ci boole suñu bop wante xam contrat bi nangou contrat bi moy li nga xam dañ koy pratiquer bis bu nek te ñu am ci yaakar lon ñi dañuy assumer rek woru ñu na wax deug yalla ki nek ci ñi ñepp ngay xéssu way tay di julli taxaw nga ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in contrat taxaw nga ni tamit bi ngay julli fajar bi ngay tay ne nga ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu yoy yep contrat bi ngay tayetam ne nga tahiyatul lillahi zakiyatul lillahi tayyibat salawatul lillahi jep ci sall jek waxtu sall jek baaju sall yep jemal ci yalla nanguni yonti bi mo yonentam ba nanguni yow jamu yalla ni yow wante 3e bi moy nga nangou nak programme bi nangou programme bi moy nangul yalla moy nangou programme yalla moy lepp lu mo indi rek nga fexé ba andi ci lolu te do ko xex do ci am benen gis mbokki lu jafé ngi non lu jafé ngi mais jamono bi fi mu tollu ni mi ngi jangal bis bu nek ni lolu dañ ci wara bayyi suñu xel chaque fois lepp li ñuy dox rek dox ci programme yalla mo tané ndax lo programme suba ba ngor yalla nga tek programme ba par nan man may borom programme ba nak la seigne ma karu makrullahi wa barakatuh wallahu khairul makirin tari ga ngay programme sa bop man yalla ma tek sama programme ba par di la fatali man may borom programme li tax ñu fatali lolu moy rek semaine bi passé def ñu def ko wone wara yé ci biir ci famille bi rek digënté barki dem mashallah tabarakallah doom suñu doom bop fi bayé ko ci circonstances doy war kenn ci ñun ma kan ci ñun moko prévoir kan ci ñun moko bolé ci programme wala waaw ya 9 jours ci ginnaw bon gune gi tay ñuy tuddu tay kan mo ni won dañu taxaw fi tok di ko tuddu programme sa mami you want a programme pour ñu fi tay do Allah akbar mi ngi programme nene pour ñu bon lool def lay won yépp programme yalla mo ci ëpp solo mais programme yalla li tax li non seulement yam rek ci ëpp solo mais def ci ëpp yermandé
parce que so set do ni mu teddi yeb mi ngi nan ma ngi nang way ma ngi joxe dafa melni luy jël nga may da nga yakane dafa yak way muy teral di joxe amna kuma wañi ci ñu way tabarakallah indi niñu gan tek suñu loxo lolu ci croque yeur mandal ko ko ki lay defal lolu la kay yekati du pour duma la bo ñu ñep nañu gor gor rek fuñu tollu di sant yalla bu baax set naka la fuñuy fété naka lañuy fétenté suñu biir ci yalla cultiver waxuma xarit parce que xarit wor mais cultiver colère colère la ci colère yalla parce que xarit li tax mu wor mo xamé moy xar liko wala fi waxe moy nga xarit nga dindi yow sa bop nga dindi sa bop bon so amé lu lenn lu doy war ci yow rek dang koy diviser mu nek ci kenen da xarit do waxlo nakal xarit do waxlo djou mais colère bo gëna wo colère moy nga xol ni ngeen bok rek ku ci nek gor gorlu ci lolu ñu joxon ni ci karam te diga dem diga matal chaque fois wax deug yalla dañu am contenté rek motax ñu yëkëti suñu lamine di wax parce que xalé yi tay suñu ay dom lañu da fa ñu ressentir personnellement ñu xam sa ay dom suñu démé ba tabarakallah ñun la am nañu ay borom kër tok ba yaak ñun la ñom lañuy ñone ngënté sun ay dom tay yu mel dañ ci sawar wax dañ ci sawar tok fa gi ñak gis bu yaak motax bi mu ñëwé di nuyu mako xamé mako mais loolu mo lay won rek encore une fois yermande yalla bi dox ci ñun suñu biir yalla nañ yalla continue defal ni ñuy defal gi ñëpp ñu ko ci sante yalla bu baaxa baaxa baax deug yalla te dernière note bi may baye chaque fois moy wax chaque fois fu ñu tollu jamono ji xeyna doyna war way damay fatali mbokk yépp ni ñun li ñu am motax jamono lu doy war won ñu feex parce que ay julit lañu ñu ñongi nan covid bi ñingi nan mbass bi it's real mbass me fièvre bi ne ci biñ wax la deug la way yenen ñi fi ne tam deug la suñ lay jox ay chiffre rek may lire sax ay chiffre ki organisation mondiale de la santé dans le 1er janvier ba 1er avril tabarakallah ñu ra ñen ñu fièvre ray na 46000 nga deug na yi dafa bu doyna war de way li nga xamul ci bobu ci pendant ce temps moy amna 2 millions yu di dé ci cancer amna 600 millions yo xamné alcool digënté yu mo len di ray bon sante yalla bu baaxa baaxa baax ku fi ci way nañu gor goru nak ci moytu ak di té moytu bi yëp sax moy li nga xamni da koy waxtane dem rek mo barki dem mo ni ñi yalla sante parce que ñun julli ji ño am pour di satal fuñu tollu satal fuñu tollu ñun julli ji rek ño am di japp 5 fois par jour té suñu set lo japp processus la bo xamni du rek lo xamni ben rituel la dedet ben xola bis boy japp yaangi laal ndox sen ndigam ndox mi ngey set na yaangi fon ndox de sen ndox mi ngey sel na yaangi kay ñam set ndigam amu micro wala nenene wala nenene lool yep ay yermande la yo xamni yalla ngi ko defalon bu yag bo ba legi ñong ci topone bo bu yag ba legi bo bu xel ken def ko deg nek tabarakallah yalla na yeex ñu ni li dafa jaara ci fever bi dem nañ ko sante yalla te xamni fofu la ko yalla jaarale won waye bu ken tok sa keur sa xel fatu teju demotu lo gisotu lo jogotu lo togotu lo parce que yini day nek day nuru wedd yalla yalla soxlu fever lo ken ku lu so ken soxlu wul fever pour dem ku la ko wax day wax lu ko neex ken soxlu wul laqatu fenn pour baña dem su fekkone teggu ki nek baña genn motax ken du dem yakana bon mam du dem de parce que mam mo ken dakh ko teggu ci nek il faut ñu bayyi lool ci bayyi xel ci lool nañu gor gorlu nak top avis scientifique mais nañ ci li ñi suñu biir nañu japp li nga xamni suñu ngëm mo ñi eggalé fa ñu jëm yalla rek fi nek yalla fi dess ëlëk yalla nañ yalla boole ñu ñëpp ci bu ci ñi net boole ci ñi netal mbir mi ëlëk yalla ñu defal lo xamni tawfiq bo xamni fu ñu toll dañu am ñu doy way lool yëpp nak mbokk yi ku ci nek ya koy sakku sa bop ma nga jéggalu cardio yëpp nako assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد لفاضله لما أغلق من خاطره ما سبق ناس الحق بالحق، اهدنا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، هو العلي العظيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في الصدور الناس من الجنة والنار. ونجنا يا خالق الشيطان من كيده وسلب الإيمان، وجورة السلطان والجيران يا ربنا، ولفق الميران، وكل معظم عن طاعته يا ربنا، فاقض لنا هجه، وشر كل هاسد وهاسدة، وكيد كل كائد وكائدة، ومفسد بالدين والقراءة يا ربنا، وموجب الشقاوة، وشقت بالله وبالكتاب وبالنبي المصطفى الوابي. أدعو باسم الله والمثاني، وآية الكرسي ذي المغاني، وسورة الإخلاص في تمجيده، أفاذ مما ثم عطاه لي من دعا بذي على اليقين، ويجاء بما رام من المطين. مجيب يا مجيب يا مجيب، فاقبل دعاء وجل قريب. نسألك وتصم بالقضاء والصبر ورداد الملاء، نسألك وتصم بالقضاء والصبر ورداد البلاء، نسألك وتصم بالقضاء والصبر ورداد البلاء، بالمصطفى شافع كل الخلق، شافع الإله منتقدا. أزكى الصلاة إلهي وتصم على الذي بشر بتسليمه وآله وصحبه العراء والطواب عين ثم الأولياء. آمين. وأجل صلاة الفاتحة. ضياء فاقع لونها تسر الناظرين، قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا، وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال Terima kasih.
bëssu tay bi mom dafa ala daw me xam nga rek bëssu fa binta mom mënu ñu ci bëne ñak téw fièvre bi wallahi bu ñu won fièvre bi mom ma sha Allah dina démé néné way sante yalla rek mo ngi ñaan bëdd bi yanna barkel amin yalla may ko gudd fa nak wër mu tok ba xalé yu ba téral ay waju barku sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah thank you mom bëss bi mom don na sen yaay insha Allah neex na ko re sat ñu ko dañ ko don wax deug yalla xalé yi yaru ñu ne gis wax deug yalla ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah wallahi ki ne ngent ibrahima mo top ak bi yépp ci ko fermi sel bu neex mu ko dara tata bi baay may def yépp non yépp indi non mom sa deretam la nek yalla rek la lool mom sa deretam la nek defal nañu ko bataay ko fi am xew rek ne mo lay defal lepp xana diko ñaanal rek yan nañu dund ba seen jabot yi awulen thank you ko teral len thank you okay merci Yeah, yeah, go ahead. Man mi mam la ci mom di bajjen ci jëkëram suma waxé sax suma xol day toy wayé ñun day suñu juddo ku ñu gënul rek kenn gënul jogali musa jigen ak bammari musa jigen ni seyna bu sék sa mam yow ma ndingilam samba ma daye won jollof ñu wacc mboxe mu am fa mangan samba ngani ngilan gilani beti beti samba di sama bay di mamu xale bi kon nak yal nañu yalla la fal ci te dom ji mankay ñaaral
yalla naka yalla def muskal la mu jigen yalla na jël ci juroom ñaari mami walu yi ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ñi yek nak buñ paré ma do yek ko ñu lek ko gaaw yek ko ñu lek ko vraiment djuluma len way kenn tam xam lu sama dar dañu xir ci man ñep nak ñu jox ma bol yalla na len yalla fay yalla na len yalla fay munuma len fay way bayina len na yalla muy sama mbokk di sama dekk di doom ñep goor ak jigen ko lu mbokk munuma len fay ak sama mbokk yi ñom ñaar tax lañu ñëw sama mbokk yi neena deñ na munuma len fay Thank you.
Amen inshallah. Mun bëggel ci yow day gën di mag kawé kawé la la tek ni picc muy tag ma doon sëgëwul di la wayal la ta lo bëgg lay def lo joxoñ ma tag nexul ba nexul me dama la bëgg sama buntu xol yow la ko tijil ndax ya fëgg sama ñaan tay ba suba moy ñu dëgg genn neex na lool Don't do my deed.
son ci lu mbax lepp yaay borom ya tuma xam ki mo don dox ma fit betana dotuma tit xol ma ci yimba ma bende mbul xel te bul ragal jam rek ngay am lima bëgg rek moy ba so ki gan pom xol bu nice kuma dul nox di ma bëggal so ma jax la sama suñu ak bu baax yi kan me ak sama ak ko ba ak ko baax suñu ay suñu ay bokk baax bi vraiment ma ngi ñaan ci bi yalla da yalla da xam ni gudd baax te baxé am ñu ci société bi inshallah waye gi sama eh mak loy loy wax ci sara kew mané mak loy wax ci sara ka fa ayo mak koy ñaanal jamm di ñaanal bëw bi nit ku baax la vraiment li ñu xamanté motul on a mais moy lool da mënu ma wax thank you merci ba Yalla na ko yalla fay ci say njabot
ba ci madam yi nek France ak ñene dañ may yone fi ay bijou ay li nek doomi salité non ben na nga ni daf ma da dal salé bu dina ko wax dina wax de ben mi dabal am ko na xali ñom ñep seen dal dess bi ñep na gërëm na ñep sant na ñep mami chafon hadi say to me aw mo ni bokku ci na jox classe te di se dalal mu di ko ba nek te mer mo aw mo ni wala xamante hadi ki ci na jox bu fi aw ñu amerique nek sa ñew jeej di jang jang na ma sha Allah mu na fa to ko digge sama njabot tax mo bëgg sama njabot ma bëggal nit amul ñu njabot tax njabot na sa Allah sa ko la ko leen bëgg mo ma bëgg leen deug kon nek jël def aw da nga dox ci sa digënté ki na job ba adjamé bu mu ñëwé sa rakké dox ci yeen ñe rek ay and yeen ñe rek tayam yaq ci dar yaam ya jo yo deug bi ma ko di wax hadi sek to mi aja aja ko mi ya ko ci dar ay ba ngeen mi na fer mo hadi sek to mi billahi hadi sek man bis mu nek ci dara bis mu nek ci gatchel man la dekk ndax bis mu nek ci terangal dekk man wallahi baam ko dem dem dama wax sa man ma man ma hadi sek mi lan nga ko defal bam lay defal di rek di dal di dem ni dafa def bolu be ñi dañu di yeb moko def hadi sek dafa am teranga ba nga xam ni bo jokkale mom rek sax da ngay xam sa bop nak teranga ni la mëna mel te bo xam dafa rafet dafa rafet dafa parfait ba mo le def mo wul def mo wul ci ñom aja ki na jox la sen xam ngeum limay xam na xam nañ deug la lol amna ak sen doole sen xaliss sen doomit même chose waaw a sen doomit de a sen awu boy de ñu ñepp xew na ñu ki nak man sen ciabe man sen ciabe no a na a sen ki na jox den ma ci sen ciabe yo tax ki na jox den ko ci sen ciabe ah awu do kebe ñu ko ala ma ala ko ma jaay ko duma jigen awé ya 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 jappal na ko deug yal serigne kebe fi na job luma am indi serigne fat mu do ñew ci keur gi bu ñew gis serigne kebe kanam sañ ci nit ñi sa bidaay de sa dafa baax fa bint bu mu ëmbé ba légui fi la ñew dafa ëmb nak ñëndal le ma ñew ma ko mon ñew fi serigne fa ma commandé li tok fa lo tok la ne dé wa ci ñëw nak ki la jëw réwal ko serigne ko réwal dagalé ne ko ko ma gam dafa ñëw sama kër biñu semaine accouché ma ngi koy gërëm di ko sant kébé ma ngi koy gërëm di ko sant ki ne serigne dafa baax ba nga xamné aw jaxté mi moy sama copine
aw jaxati mi ah ay wa jaxati yalla nañu fekke dafa dim amin aw mo ebe za fasine gam wala kal ko lor ebe ze ko ay ñaata mo 5 6 mois aw mo do ko sa fay aw ay sam de ken yore lu ko jabram ya ko def ci jabram ak lu mu meun di envoyer CFA pour fa def dollar maintenant de ma rendu de na deug koy def ñun ñi sol ak yi yeb tay ñoo mom yek rek def ci FedEx xam nga lay FedEx sama def FedEx ñu sol wallahi ñepp na jere def sene bu ke mi genné nga ma gis ko tebe jere def ke de ya nga yoral ba yoralal ma fa wallahi yoral fa ci yoral ñep luma neex neex na fa bes bu ne xalé ci lañuy dajé kenn du sans sa 30 sans billahi su toral nga ma dekkal nga ma dekkko nga la nga am sama dom yalla ci yalla te amin ya amin ya te ci am loxo bu fa def wa wa ke be ka mu soko ke be ka mu soko ke be ka mu soko allah ni ne soko ni ne banta dafuma dar dama am deug sama dom dama dom ak gañ ci sinsinaay
mais wa daara ku nek bo beulé ku nek da ñu won ñu xamé ni afa am na dom rek ku nek day won alassane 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 man len dédé né dañu la donc tiane moko mom bébé non moy ni man tan man ko ouri ma la ma la ko la bañé yi ko musula wo wax ba man ko yéne taw goor jigen ken man ko deug bi motax ma ki yépp yamalé yépp man di gëreum sama wa daayira bu baaxa baaxa baax moy nakar di banex yalla duñu am ñu jox no dañ ñu fekk ci sinaaji lañ ñu fekk barki demb ak demb wa daayira bokk ñu suñu nakar wo wam jeex na nga gëreum na nga di gëreum bu baax yalla yalla tek loxom ci daayira bi di gëreum wa ko lu bëss ñëpp sans exception du tuku la ñëpp lay gëreum bu ma xewlé rek ñëpp jëm moto duma bëgg nak di yëpp lo rek ma nga gëreum ñëpp sant yëpp dila gëreum ma de do way wallahi ma fa man yoy daf may joy lo ko di gëreum nak di ma nga lay gëreum bu baax yow ko baax nga ma do wa ñu xewlé ci tek di gëreum yaay Fatou mi nafi Fatou ma nga gëreum sa yaay nafi luma xewlé buma ñëwé odo nafi ñaata duma wax prix day bañ barki demb ba leg man ko barki demb ba to tok na ba ki mi nangu duma wax daama ak sama to ko nek xam na ko nek xam na xaw luma tuti tuti lan waye luma ko jox na dana ma tiere ti duma nangu wax ko yere def faatu yaw it yalla nañ tok gude langal amin dina ñu gëram ñeñ ñep xalé yi mais copine et copain waaw ya di res néna ci romance na ñep am sa mansu gi ñom ñep fété wu len ah ma ngi yëpp ñu nekk té di tambalé sama ci alsan sey mi di ay fat amin do won may sax Ami, kay na sa te may wax lu may ko may te koy répété wax rek. Ami dom men. Waye lu yag la. Des années. Fat bi ni. Sekemon. Ak ki na jox. Sekemon. Gam lo won ci hôtel hôtel Fort Rapide. Ñu wo sen ya ko ñu. Ina ka kay ñu ci dal fa sa. Bobo sama fa jaar lañu xamanté. Yu nek ay xal yu am yer. Lol lañu nekk ci dëkk bi yer ak dédim ak yam ci seen yaay dëkk bi fi lu nekk ngi fi ma sha Allah té mbon yu bëna fi waye téwu ñu seen yaay ñu ngi ci seen ginnaw yaay top ci li nga xamantene lol lañu leen sante lol lañu leen digal kinna jox ak fami bu ñu gënné tam dañu dem jangi wacc ñew ci kër gi ba ci ay tax sama doom kon loolu lepp ci alsan mi la ak tonton barka tonton barka ne dañ koy ñaanal yalla yalla yagal ko fi defal ko fam bu de wu anda wër defal ko mbolam dundi fa bin ko mi da fay xalé bu am yer té fi amérique bi muy ñëw fi lu ndaw la bu ko neexoon mu mel neneen ba yalla boole na mam jogal am jogal sama mam lañ ko tuddé té waccu ci dara mu boole ci ru yaay ba ma joxoon né ma yaay nga sama goro nga donc mënuma ko fay mom fat bintu ni dama ngay ñaanal yalla digënté ma mam jogal yalla na leen yalla jappalé yalla saxal leen seen ba leen samba mi tay di leen téral ci parti yonent bi sallallahu alayhi wasallam leena mi tenk tu dé sama mak la
dañoo bokkal benn baay muy leenu samba benn samba boot na ma leenu samba uuf na ma benn samba defal na ma lu ne ak Abdourazak samba mii si New Jersey kon nag dañuy ñaan yàlla ci kàtt na ma man ma na ma yërmande yàlla na yàlla yaa saxal sëy bii yàlla def ci barke mu dooli leen njaboot te ba ñu amaat si am maam Madoun Samba am maam am Fat Samba su barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yann ko yàlla def doye jekki pour ñaanal bi wi leena yawa mekk bu di fa def la pou la pou ay wani may remercier at sama jikko lay commencer gaa mo parce que gis nga fi fiñ ko defé ni sama kër jëkkeur bu supporter mu lepp hein sama mbokk yépp fi fi ni lay nekk machallah bu teyuma sama mbokk nak sama jugé ci mom dem ci Agri Sambu lima sol ni mom mako ñawal Agri Sambu korité tabaski bayiwul dara sama dom sama jëkkeur sama dom ñi ñëpp duñ sol sama dom ak sama jëkkeur mo lay kay ñawtu sama 1 franc ci dem waaw yegg na ma may wo respecté nañu franchement té gisante guñu batay donc ma ko sant diko gëreum diko ñaanal lu ci njabotam yaa nga ko yaa defal sambu ak sœuram yi ñom ma jamaat leena mami ñëpp ak papa ma tante ma ñëpp wa kër gi ma ngi leen gëreum bu baax di ñaanal fa sama rek la mo top ci man mé jital na ma té def na ma cër waaw ma koy ñaanal yalla gëna gudd fanal doom ji yàggal ko ci seen jubóole ko ca këram di ñaanal sama papa ak sama yaay ah sama papa sama yaay moom yàqun ci dara ñoom it ah ñoom ñoo tax xale yi topp ci ma jital na gërëm ñoom ñëpp di leen sant ma mënu maa wax nag mais fallait que ma wax parce que Alissa moo ma ko jël waaw à part ça maa ngi gërëm suñu xaal ci ngént bi ñu fi nekk nag ñoom la ah li fi nekk ngént bi ñoom la waaw muy ñoom Awa Mbodie maam ne nekk ASEC ñëpp ma limee la muy juum mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw kontaan nañ torop sax di gën a ñaanal PV bi merci Mar xamna sunu bokk ay sunu bokk arim sa bokk ñu baax la xamoon na ne lepp ñu jogé ci baax la ñu am waye luma gisé ci sama ci ma dal ay nit ku baax ni ni dafa ni baax lañ bokk ak Ali Sambu bu baax la bokk dégg il faut ma sant ci ni tuti fegg na yow lañ ñuy waxal ci terrain yi waaye man samay doom dañuy ñëw aw mboy mii moom kinna jóg ñoo doon bokk defoon kinna jóg daraan ànd ak aw mboy di dem kër caw caw yaay aja nii muy di fa yenn di fa añi chaque vendredi kinna boobu ba léegi bàyyiwo bala ombo di ñëw fii kinne mii da ko daan yónnee xaalis bu mu dee génn samay tante day metti dafa gën a fonte yónnee ma Sénégal pour sema damay jékki jékki xam na damay jékki jékki mu ne maman jëlal numéro bi waaw ombo ci jàng ba pare mu ne ko ñëwul fii sama wet koro bi ñu nee day ñëw amul kër dama ne ko man sama doom bi sama ko joxe kenn musuma yoroo sama doom te bugguma nga dem kër goo xam ne xamoo leen ndax dëkk dafa métti mu ne ma maman ki nga may boole nii ki may dem xam naa ko ndax du ma def lu ma na xaj te li mu wax noonu mooy dëkk ba mooy dëkk na fi un an sama doom bu góor ñëw koro bi ñëwee ki ne dafa ne alsaan du dem fii lay toog bu aw bëj bi aw bëj amee kër jëkk na wala ñëw mu tugg dafa ne fii la alsaan di toog te bu fi alsaan toogoon ci dina ko yor yaayam yaa ko si dara jël samay doom ak ku góor gi copain rek la koy wax def leen comme kinne ak fa ak ñoom amana dégg bu def dara bu ma xamee moom yàggu de te waxul ak man elle est entière waaw entière man li ma gën a nees moom dafa sincère musuma toog ba dégg ko mu jël lu ñu wax wax tuut dama koy gis day wax wax bu rafet man loolu rek laa la wax damay dégg toujours damay toog di dégg mais su ma déggee bu nee nit ki nii la mel dina fexe ba jëtul nooy wax ne wax si wax nit ki amee defoo la koy defar nit bu baax la jëkkëram baax
sama jëkkeur feba ñëw fi dañuy déplacer chaque week-end man da jëkkeur mu ñëw sét ci ka daay dem dégg deux semaines do tay leen comme sen sëriñ ci ma koy jël le sëriñ tay bu xatalo do ngol bu fi tok tay bu mëna am kër mais sëriñ dafa dem ba né ëw ngol daf ko yéné tout sëriñ kenn mënu ko fay yaatal na li ngay ñëw dafa yëpp toujours mëna ëw ngol ki na jox li ngay invité ak li muy tok mais sëriñ accepté na sëriñ bi chaque week-end pour ngol ma mi ci sëriñ accepté sëriñ yaalla ko yaalla fay bu yëma bu ko bu sëriñ bu baax na am na jëf ci baax ndax yaatu rek mo am sa yaatu ndax bi yaatu rek baax na nit nak lu lé parfait dëgg mo ko sëriñ am mais da ngay muñ ta xamne sey neexu waye lim lay defal mi yaron na sax njabot yaron na sey xalat yaron na sey am jall lolu lepp ñoom ci ñu ñam ci jabal ñu ko do dem do go na sey ta yalla ñu ñu ci fami mom bis fa da nga ñew fi di ñew di jënd ay billet su ma jëndé billet mu jékki jékki dama tata billet cher la même te chepé ma ko lu jékki comme tous les 6 mois da ngay ñew defal GP waa nafi ku baax la dama koy sant dik dur ma do fi ñe liggey ma def ma dana de mais chaque fois ma jël beñe tek fa mu jëm jaay te lepp ñom fami mo taal auto duma ko fatte mu dem ci nafi dem ci sido dem fu nekk ne len dañuy def beñe te lool mu won ak bañ fet mané len man xawma lu ñu jaay beñe ñu ne ba soko defé dina neex te effectivement beñe mo ci lay xade bu baax ñi am ngeen jabar ju baax ju yaru kim deb ko ci dara ci ra xamu ko ci dara ben seen and bi dafa neex même ma neen na yaayam gis na ko chaque jour semaine bi rek la ma wo di ma laaj ci jëf ak mu def man seen and bi daf ma neex dama leen di ñaanal rek yalla leen yalla fal ciat ngeen tok ba seen seuti diko and ci barke yalla bi tedd sallallahu alaihi wasallam amu leen xarit amu leen kar seen yaay gi moy seen xarit lool ngeen ma neexé duma leen gis ngeen and ak kenn seen yaay rek ngeen di andal momi ndaysan yeen rek lay andal dama ko gis mo yeen rek lay andal waaw amul xarit momi xam neewuma amul xarit sax mais fa yi mako gisee ay doomam yeen seen groupe gi rek lay and bo xamne sama copain samay copine waaw non rek lay def donc yeen nit ñu bax ngeen man de mënuma leen fay wax deug ndax buma demee senegal damay tudd nelaw ndax xamna ni samay doom am nañ fi yaay am fi papa am na ay sœur ay nit yalla leen yalla fay man nak ki xamna man kuma lebal lu bax suma la mënul fay ci dina jeen lay ko bax waaw te damay ñaan yalla ni mu dema dem ba nga li nga xam man may kan yalla nga ko senegal inshallah ci terrain yi rek nga dekkal legi ki sank ki dafa dema buñ ma terelé dañ la wara terel na yow si goro yi nga bok te deug la deug la li mo xam na ni deug la legi al sa neel li xet la dafa lay lu rek sax ba yalla def muy def li nga xam am la wara jox téwul ko tok ñu mo la jox $150 $50 say do seen ñu jaar parce que jaar kenn mënu ko tok tax xet nga raxaso ko rek ba ñu am waye asan mi dafa bari dafa bari ndax yaa ngi jóge si dëj so doom demb rek lañ ko déggo ko $100
Andu mën ta ñak defante waaw waye ci kaw na sincère waaw bo ba ñu gis ñu
ñom mam leen ni ngay wotante ak awum boot luñuy def ni luñuy def ne c'est parce que di ngeen jappante comme nday ak bay deng yaangi leen yalla xal ci amin amin ba seen doomi di ka am amin ya rabbi man murma wax de mais seen yaay ji dina ma taxaw man bëgg na yaay ma ndax seen yaay dafa and ak sa yaay seen seen fa ndaysan ñu wax ba waru won dañe ni re and ak ñu bray ba ñu ñu and ak man ci seen ñu waru sax la seen yaay ñu yalla may yaay yalla may yaay amin yalla ngeen toob ba seen ci seen seen doom di ka am yi mi ngi leen mi ngi leen di gañ ko yaay am rew ngeen ko ko yaay am ko yaay am mais ki bu corona neex na de buma yakal kinne me ñun ñop ño bokk gam di liggey bobu ñun ñop ñi ngi gam fa ak kinne kinne dama nan kinne dama na musupu kanja mo fay def bol di supu kanja daal dama koy jël supu kanja man duma lek lu nakari lu neex la kinne di togg dama koy jox alassane mi bamu nekké fi colombus batay digënte bu yaqku rek ki ko defal ndax dalay wo di la moral di la xëc di la indi wat bo bëggé gis ko wala nga nam ko rek kessul alassane ko fi rek kon nak jabotam buñu melé ni ni rek lañ wara mel ak tonton babakar waaw tonton babakar mom dañ ko nan xolal thank you so much yes c'est l'ami de tout le monde dok bamu indi lé yum pañ bo xamné da melni adjala sans indi ni jabot bo xamné daño melni kinné ak fami kon yalna yalla laf ci amin baye ko njabotam amin amin dañuy sen and bi yalna yak amin wa amin ku ko nara yak nak yalna ya na nga di dama yi gërem rek dama koy ñëkke samay waji di gërem sam papu bi xamanteni tay lepp mo am nak moñu fi indi yo ak ñu dëkkal ñu taxal suñu jang ba tay ma sha Allah suñu dara manké wu dugul nañ su kër bu baax bañu mag topato suñu jang ba tay may ñu sey ba tay li di mëna am di bay ñaanal yalla yaa ko yalla baye te bo top mu top ba fakke jëru ñu bébé lé sama yaay mom amu amu fayam ñep xam nañ ñu bébé ci mom mom si man la bok sama yaay kenn gën ko soom ci njabot nu ñu mel tay sama yaay nu ñu am sama yaay dañ koy ñaanal say baba yalla la fi yalla baye yalla mu bëgg sa rek yalla nga tok boy fekke say jar yu sekk sama yaay mu ñu man sama doom bu mu juddo yagu de mo gëna soot sama doom sama yaay man lepp lu ma am rek mon dama nan sama yaay sama ko yalla na rem may te bo de moko mako sama yaay man dama nan dama ko xej koy ñaanal yalla bu baax yalla bu du fa ñu gën fofu nak ñew ci taw kër gi ñu ki ne ak jëkëram bima ëmbé ba bimay une semaine avant mi wosin kërëm la dëkk Serigne Kébé buy togg ki ne fa la lañuy togg tay dafa melni man may joxe dépenses kër gi Serigne bu génné shopping samedi bu génné ñu nduggé fa lañuy nduggal meew alman bu dara du manké lu ñuy togg man lañuy ñëkka laaj ba paré sama dara manké wul ci kër gi Serigne bax yor ma ci kër gi ba bamay wosin sama dara manké wul xalaatuma ni sax sama jëkër nekk fi ki ne mom awma fayam suñ ma waxé dara sax muni bayi len ko dafa sonu sama yaay suma yoni sax muni ko yaay lutax ngay yoni fa dafa sonu munu dem nak nak ñeemantal ma ak yermane bu am ci ma makoy ñaanal yalla tok bay fekke ngeeri ñu njabotam gi yalla na yalla tek barke ci ci ñen njabot Serigne Kébé gëreem na la sant na la yalla la lay baye yalla la yalla fay di gëreem sama mbokk yaay yi wa waagu ñaay sama tante bi ma yar ties ñepp ta umu nga xamanteni tay luma son tusu yépp mo dama wax ba son mu ma dé sama dom nga te sama dom duma ko fayé tusu yépp mu may mako te ñun ñepp non lañu défé luñu xewlé mom mo ci taxaw ta aminta ta sali bayuma kenn samay cousine bayuma kenn wa wa ñaay ñepp wa ties bayuma mu dal bayuma kenn suma jogé fofu bokku nak wa Columbus yépp samay mak penda awa
ki mu tuddu nenne amina awa yombe mi nga xamanteni tay bima nekké ke serigne neegam la ma fat moy dem bamuy wosani mo and ak man nek ak man sama dom bi mujjé tuddu légui ni sax la mom la gëna ki ke man mom la gëna tak ke man mais ñom ñëpp sonu awa awol fi de tok indi carte stroller lu neex bima fa bébé han amina mamuru bi xale bi teud moko jot jënd pende indi cassette ah ñom ñëpp ku ci nekk aja yéré bayu ñu dara ASC bi ñeen bayu wala dara mel leen di ñaan yalla suñu and bi yalla ko yalla saxal kuma ci lim fam limul rek jumna balma ak parce que ñeen ñëpp ak ñeen ñëpp son sama amu bu may wëssel lo leen romb tégon ni fa pour bébé bu juddo bébé avant muy judd rek ko commencé jëndal ay cadeau man sax damay jax da day indi wax paré ma taxaw di len xolaat ma ngi di sat di len garam suma paré nak damay wax ki nga xamanteni mo waral li lepp sama jëkkër sambu jogal alu sambu sant na la garam na sutural nga ma yor nga ma yeeram nga ma yir nga ma sama dara manke alu musoma joylo musoma wax luma metti te defo ma luma metti musuma teud teud ak stress musul am numa la xamé ba tay gisé ak yow man sama dara manki wul man damay tok rek des fois mune est ce goor bu melni sax amna sant na la geureum na la sama ñeeké ma jamal lepp lu ma sol mo daw jëndi peur défar lepp mami samb léna mi nga xamné lañ tuddé dom di tay di all lu mu tok ba yéna ko rek dafa am lu tax na fi fété bu mu leen fété yaay sama goor bu goor sama goor bu jigen tanti sama goor benen goor bi mer na fi yeen ñepp sant na len geureum na len ah wa fami samb bayiwuma kenn da ens man dal bayiwuma kenn yeen ñepp sonu ngeen ci man sama ñeeké dama naan man sama sey machallah awma stress yu ñeeké awma stress goor ñum ñepp ma bëggal seen bop tek ma fo xamanteni ma so ñëwé dama naan xana ma seyuma ci kër gi parce que sama comme sama sœur ngeen sama frère ngeen da non ni ngeen jappé alun man non ngeen ma jappé ma ngi di sant ma ngi di gëreum di ñaanal yalla yalla ngeen tok ba bébé lén di len téral di len yobbu ma inshallah yeen ñepp sant na len gëreum na len di wax nak alun sam yow lepp sam jogal yow la ndax tay bo ma jappul won sa wa ko duñ ma jappé non sant na ñepp gëreum na ñepp Columbus ñepp gëreum na sant na ñepp wa Columbus tafat anta aja a ta xadi sek nak mom awma fayam beñe yi dem xalisam dolem ñom ñep ku nekk def nga ci sa dara sama goor fat sambu ah ñew indi mbusu yere asigay nak mom yow mu awma sa fay as 2 jours avant ngeen te mi ngi fi lu ne def nako indi cadeau indi dolem bitam mu serin salim du jeylo ne la wali Sagal na kune Tomi yayi baba gay Hey yow sagal na kune Bu ko jeyno sama dom Tonay sabay wali sagal na